Salut, chers membres, abonnés, continuez-vous davantage à abonner sur BFB officiel. Tay suma gay vidéo questions et réponses lañ leen indil comme d'habitude les gars. Tay nak dañuy dem ci WhatsApp. Comme liñ leen ko waxoon rek, ce sont les astuces sur WhatsApp qui continuent. Suñu gay. Te nag dañ leen di indil benn question boo xam ci ni li mu ñëw bari na les gars li mu ñëw bari na duñu répondre boobu kase dinañ ci teg yeneen ak yeneen les gars bu vidéo bi guddul suñu gaay sans plus tarder dañ leen di wax première question bi nga xam ci ni moom lañ leen indil les gars avant tout tamit dañ leen a bëgg a wax ni leen yéen ñi su fekkee yow mi di seetaan vidéo bi neex na la dama lay ñaan nga aimé vidéo bi soo paree tamit mën ngaa abonné ci chaîne bi ak tamit bul fàtte activer la cloche de notification pour mu ñu dugalee vidéo saa su ne ñu envoyé la ko suma gaay tey nag dañoo tànn benn question boo xam ci ni bu ama am solo la ci WhatsApp mu nekk yow da ngaa bokk benn groupe WhatsApp bi nga bokk nag danga bëgg heure soo xam ci ni c'est-à-dire boo duggee ci biir groupe WhatsApp bi yow groupe bi kenn nit moo la tax a bokk ci groupe bi te message am kase moo la ëppal solo suma gars yi nga bëgg a diggu nga bëgg a c'est-à-dire nga bëgg di xool message wu kooku kase ci groupe bi les gars c'est-à-dire yow kenn kase moo la intéressé ci groupe bi ay message am kase nga bëgg a diglu ci groupe bi naka ngay def bay diglu ay message am kase les gars loolu lu am solo la pour loolu mën na ne da ngay dem mooy ci WhatsApp boo demee ci WhatsApp ba pare dugg nga nii da ngay dem ci groupe bi après nga ñëw ci groupe bi nga xam ci ni moom nga bëgg a dugg les gars buy duggee ba pare c'est facile da ngay dem mooy ci les 3 points boo demee ci les 3 points ba pare da ngay jublu fi ñu bindal la recherche ngay daal di ñëw les gars bu ñëwee recherche fii da lay bindal recherche. après yow da ngay tàppe li ngay recherche après yow da ngay xam kooku noom mooy lan c'est-à-dire ban tur la tudd après da ngay bind turam su fekkee yow xamoo turam dama lay conseiller nga bind numéro de téléphone am les gars mais ñun instant bi xam nañu turam moo tax dañuy bind turam les gars kooku nag dañuy bind turam li ñu enregistré ci numéro am nag ngay bind suma gaay après da ngay bës ok su bësee ek message mi dañuy rechargé wu suma gars yi yéen ñu gën a xam dañuy recherché wu ba pare après da nga koy gis après nag yow lenn kese ngay def moo nekk da ngay bës bii nii soo bëggee digluwaat dem ci message yi gën a yàgg da ngay dem nii fekkee da ngaa bëgg dem les nouveaux messages c'est-à-dire messages yi nga xam ci ni ñoom mujj wàcc da ngay bës l'inverse su ma gars yi après bii mooy wàcc bii mooy yéeg les gars c'est facile les gars après soo bësee rek moom ci message am la lay yóbbu automatiquement les gars su ma gars yi ki fii tamit lay jaar pour wan leen deuxième astuce bi moo nekk nii c'est-à-dire kii dafa dugal loo xam ji nii dama ko bëgg wax ni ko li nga dugal neexuma li nga dugal ci groupe bi neexuma wala li nga dugal neex na ma te man dama bëgg moom mi kase gis message bi nga xam ci ni moom laa koy envoyé les gars suma gars yi su fekkee da nga bëgg da ngay bës te soo bësee te après da ngay dem mooy ci 3 points yi boo demee ci 3 points yi da nga gis fi ñu bindal la répondre en privé bu bësee répondre en privé da nga koy envoyé message te boo ko envoyé message moom day xam ne ci groupe ba ngay envoyé message les gars suma gars yi loolu lu am solo la boobu tamit bokk na ci question yi nga xam ci ni moom lañ tànn suma gars yi sans plus tarder dañuy dem ci troisième astuce bi bu am solo la les gars moo nekk man buñ ma envoyé photo vidéo du wàcc ci biir téléphone bi question boobu def nañ ko maintes fois mais dafa mel ni gars yu bari muy ñëw parvenir à comprendre les gars suma gars yi ba tax na tey dañoo obligé pour defaat vidéo boobu noonu boo waxal leen pour boole ko ci les gars tey nag ñu ngi leen di ñaan ngeen bàyyi ci xel bu baax ngeen jàpp liñ leen di wax pour la prochaine fois les gars
pour loolu mën a nekk nag da ngay dem mooy ci les 3 points yi nga daal di dem boo fa demee ba pare c'est facile da ngay dem ba fii ñu bindal la paramètres les gars téléphone yëpp am nañ ko WhatsApp normal ak WhatsApp yi nga xam ci nii moo nekk GB et cetera les gars bu ñëwee fii ba pare c'est facile fii da nga fi nii lay demee WhatsApp bu mat nekk nii lay demee après nag ngay def da nga ñëw ba fii ñu bindal la discussion les gars bu ñëwee discussion fii la c'est facile da nga ñëw ba fii ñu bindal la visibilité des médias les gars foofu ngay daal di activer soo ko activer c'est-à-dire day afficher les médias récemment téléchargés dans la galerie de votre téléphone les gars message boo xam ci ni wàcc na rek da koy dugal directement ci biir téléphone bi les gars mu nekk ci biir galerie mu nekk ci biir photo yi mais nag suma gars yi des fois da ngay bokk benn groupe te bëgg groupe boobu nag message yi nga xam ci nii moo ci nekk mu wàcc ci biir téléphone les gars pour loolu nag mën a nekk c'est facile da ngay dem mooy ci groupe bi nga xam ci ni mu nga bëgg a dugg boo fa demee pare après da ngay ñëw mooy ci profil bi boo ñëwee ci profil bi c'est-à-dire da ngay bës tur bi soo bësee ñëw ci tur bi ba pare wala ci profil ba pare da ngay wàcc fii da nga fi gis ñu defal la visibilité des médias foofu nga daal di ñëw boo fa ñëwee fii par défaut da nga ci fekk ñu defal la 8 lettres mais nag suma gars yi boo neexee mën ngaa bës non su bësee noo lan mooy xew su bësee noo bépp vidéo ak photo boo xam ci ni wàcc na récemment c'est-à-dire wàcc na boo xam ci ni lu bees la wàccaat na ci diggante bi nga bësee non ba pare boobu du wàcc ci biir galerie bi c'est-à-dire message boobu noonu photo wala vidéo day yam ci biir WhatsApp bi mais du wàcc ci biir galerie bi suma gaay des fois nga am benn groupe bu soof après nga bëgg ko def nii dama lay conseiller nga activer def ko noonu après nga bës ok soo bësee ok képp koo xam ci ni envoyé na la vidéo photo du wàcc ci biir galerie bi suma gars yi ce sont ces 3 astuces qu'on a choisi aujourd'hui pour vous les montrer les gars ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné liker suma gars yi pour avoir de nouvelles vidéos de nouvelles fonctionnalités de nouvelles astuces les gars abonne like